dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. mbokk yi teewlu Sabadombcom net fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey la alxames juróom-ñeenti fani gàmmu atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alxames juróom-benn fani octobre atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar yemoo ñaar fukk ak ñetti fani sattumbar saabal xëy na bind ci xatamu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. mbokk yi gën naa fes ci xibaar yi saabal Attijari Wafa Bank gànnañu ko ngir mu fay Bocar Samba Dièye fukk ak benn tamñareet bu nu sukkandikoo ci caabalu Libération mi joxe xibaar bi. sëñ Mbaye Thiam samp na ndëndam ngir wuutu Ousmane Tanor Dieng ci boppu lango ko PS mu xamle ko nag ci jamono joo xam ne lang yi jaxasoo na lool ci kàddu yi Abdoulaye Gallo Diaw bokk ci ndoxalug lang gi. lii Serigne Mbaye Thiam def ak wor la jëme ci njiitul lang gi Aminata Mbengue Ndiaye di xibaar bu nu jëlee ci E-Media. gàmmu atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar calalu Tiwaawoon tere na moto jakarta yi dugg biir Tiwaawoon ngir sàmm kaaraange gi ak yombal nit ñi seenub dem ak seenub dikk tax na bàyyiwunu dara jël nañu matuwaay yi ci kaaraange gi ak yaale gi ak wérug yaram ak ñoom seen di li taw li xamle mu yokk ci ne dogal bi door na démb ci àllarba ji. mbokk yi lii mooy taxañub xibaar yi bés ko teqarñee xibaar yi day daal di buur nu ñaanalante Serigne Fallou Ngom moo nekk ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi teewlu Sabadombcom net noo ngi leen di jaajëfal tey jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci yaatalum xibaar yi lu demee ni ki Daaru Moxti FM ca Touba Daaru Moxti ak it Notto Gueye Juma rajo bi ngeen fee teewloo mooy Jàmmu FM Kër Ayib TV Bambey TV ak Kipang WhatsApp Canal Info ak Sa Touba TV. mbokk yi nu door xibaar yi ak lu soxal Attijari Wafa Bank gànnañu ko ngir mu fay fukk ak benn tamñareet Bocar Samba Dièye ci ay leeru ñu ànd ceeg soxna Maam Jaara Kan. dem ak dikk bi doxoon diggante Bocar Samba Dièye ak i Banque Sénégal ci wàllug yoon ñu ngi koy topp ci ay mbiri fuqati ak i njuuj njaaj ñetti këram Attijari Wafa Bank nañu ko mu fay fukk ak benn tamñareet Bocar Samba Dièye ci yëglekaayug Libération. ci topp Sénégal yokk na ci ne démb bi këri at Dakar di jébbale nguréef yi ki la dakkalaale njaayu kër yooyu ci fàttali Bocar Samba Dièye ak yëngatukat la bu mag ci wàllu koom-koom ci lu ëpp juróom benn fukk ak juróomi at bokk ci ñuy doxal koom-koomi réew mi Mame Diarra Kane Touba Saba. soxna Mame Diarra Kane noo ngi lay jaajëfal wuutuk Tanor Dieng ca PS yëgleg la waxuk Serigne Mbaye Thiam tax nañ ñenn ñi di siisu ci ay leeral ñu ànd ceeg Serigne Faysal Jaxate. kon mi ngoog bi mu yëgle ne fi mu ne la wax la ngir wutu njiital PS la woon Serigne Mbaye Thiam teg na ci jamono ji lang gi jaxasoo jéegoy wor gu réy gi jëm ci njiital lang gi Aminata Mbengue Ndiaye di naqarlu Abdoulaye Gallo Diaw bokk ci ndoxalug lang gi di lu ñu jëlee ci caabalug E-Media. di béer ca kër Madiabel la Serigne Mbaye Thiam soobu ngir wutu Tanor ca PS ci ndaje mu rëy mi lang gi war a amal Serigne Diaw jàpp ne ki fi ne tey njiital lang gi Aminata Mbengue Ndiaye jarak nekk ca raglu ba akuk tan jagowul ñu koy jam paaka ci ginnaaw jóge ci naataangoom bi nu jox xeetu ndombal tànk gu nekk ci lu dul benn coono. yokku ci Abdoulaye Gallo Diaw dëggal na ne bu nu sukkandikoo ci charte lang gi Serigne Mbaye Thiam daa war a tekki ndomb ak tànk mu bëgg ne bi yor wàllu jongante yi ci kuréel gi yor njaayum carte yi ak saytu ndoxalinu ndoxal yi seen mbokk Faysal Jaxate ngir Sabal. Serigne Faysal Jaxate ñu jëm ci wàllu tukki bu jaarut yoon ñi ñu téye ca Niger fanweer ak juróomi saa Sénégal yaa ngi ci yoonu Ndakaaru ngir ñibbisi. nu ànd ceeg soxna Fatima Ahmad Sougou. mbir yooyu leer ndànk-ndànk ñeel suñu maréew yi teewoon ca Niger bu ñu sukkandikoo ci leeral.net
ginnaaw saa Sénégal yi ñu njëkkoon a delloosi yeneen fanweeri saa Sénégal ak juróom ñooñu ci yoonu ñibbisi. Adama Mbengue moo joxe xibaar bi di njiital ONG bii di Action pour les droits humains et l'amitié ci ay kàddoom moom fanweeri réew ak juróom yu tukki woon te ñu téye woon leen ca Niger dinañu ñibbisi àllarba ji ci ab roplaan bu fay jóge bu juróom-ñetti waxtu jotee. ñoo ngi fàttali ne lu ëpp téeméeri saa Sénégal delloosi nañ leen ci réew mi ci fan yi ñu génn ginnaaw weer yu metti yu ñu dund ci Agadez. soxna Fatima Ahmad Sougou sama goro maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Kédougou lu toll ci 750 ak juróomi banti garab lañu jàpp ci ay leeral yu gën a leer nu ànd ci ak soxna Fatou Gueye Fall. saytukatu ndox meek àll bu Kédougou dafa jàpp ci njeexitalu ayubis bi lu toll ci 300 ak juróom-benn fukk ak juróomi banti garab yu wuute rawatina wen kàppukiye ak caru bambuusu di li Presse Afrique xamle jële ko ca APS. bu nu sukkandikoo ci capitaine Abdoulaye Camara bu IREF bu Kédougou banti garab yooyu ñu ngi ko jàppee ci jëfandikukaay bu nekk ci àll bi te nee na li moom ko ca Tambacounda di dëkk bu nekk ci gox bu Démoli ca Kédougou. moom dafa bañ a sàmmonteek fa ndoxal gi sàmm ndox mi àll bi rëbb geek sàmm suuf si ci jëm ci suqaliwaat njuréef yi bàyyi ko ci dagg garab yi ci àll bi ca barabu OMVG ca Samba Ngalu di li capitaine Camara xamle. bu nu ko déggee daggu garab yu jaarul yoon yi dañu koy jaay ci nëbbatu ci jaayu réew mi ak biti réew Fatou Gueye Fall ngir saabal. soxna Fatou Gueye Fall jigéen ci dàq aw sant ci biir saabal tomb net ak fépp ci biir réew mi ak bitim réew Gueye Yora noo ngi lay jaajëfal nu wax lu soxal gàmmu atum 2022 calawlu Tiwaawoon tere na waroom yaari moti dugg ca dëkk bu sell bi di Tiwaawoon dina amal gàmm gi ren di bis bi ñuy màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ñaari at yu ñu toog amuluñu ko ngir mbasum Covid-19 bi ñu jël ci nag yi matuwaay ngir yombal dem bi ak dikk bi bàyyiwunu dara jël nañu matuwaay ci lootaa bi gi ak kaara gi ak yaale gi ak wérug yaram ak ñoom seen dogal bi nu jël wàllu yaale gi door na démb ci alarba ji ngir féexal yoon yi di li calaw li Mamadou Gueye xamle bu nu sukkandikoo ci sunu naataango yi Futurs Médias atum ren mi jël nañu ci ay matuwaay soxal yaale gi te mooy tere jakarta yi ñu tàbbi ci dëkk bi dale ko ci alarba yi démb ji Serigne Fallou Ngom nga may nu bàkk wi ñuy yóbbu ci xibaar yi tàggat yaram yi. Sëriñ Fallou Ngom bàkk waa ngoogu moo ni dégtal xibaar yi tàggat yaram yi xibaar tàggat yaram yi doona ci ànd ak Serigne Mor Mbaye Serigne Mor Mbaye gannaaw bu ñu la nuyoo ana fan la ñuy doore xibaar yi tàggat yaram yi. xibaari tàggat yaram yi dañu koy door rek coupé ci tournoi IFOA ñeel nag ñi yeesal fukk ak juróom-ñaari at baruk Sénégal gi moom doon na wure démb moom ak Mali ñeel nag ñetteelu jonganteem ci kippaango gi Sénégal nag dafa ñàkk ci kanamu Mali 2-1 jël boobee nag moo tax Sénégal mujj ci ñaareelu toogu bi Sénégal nag loolee teewul dana dem ci ñaareelu xaaju doytal gi di ca daje ak Sierra Leone jongante boobee nag ajjuma lañu ko jàpp bu fukk ak juróom-ñetti waxtu jotee jongante yi nag ñoo nga koy amale ci réewum Mauritanie. nu wax ci basketu góor ñi ci raw gàddu yu Sénégal amal nañu démb njeexintal gi ci jongante bu njëkk bi kii di AS Douane moo dóor Dakar Université Club juróom-ñaar fukk ak benn ci benn fukk ak juróom-benn. waaye nag jeexagul dinañu amal jongante ñaareel bi ci ayu bis bii di ñëw lañu koy amal nu wax ci jongante yi waa dayu Europe yi doon nañu wéyal ñetteelu bis bi njuree fi nag nii la tëddee Salzburg moo dóor Dinamo Zagreb 2-1 RB Leipzig bu Abdou Diallo moo dóor Celtic 2-1 Real Madrid moo am ndam ci kaw Shakhtar Donetsk 2-1 Manchester City moom daa tër yu metti kii di Copenhague ndax da ko daan 0-0 FC Séville moom Borussia Dortmund da ko fekki ba noppi dóor ko 4-1 Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly moo am ndam ci kaw Milan 3-0 Edouard Mendy nag moom bokkutoon ca jongante boobee waaye Kalidou Koulibaly ma nga ca woon. Juventus moom daa am ndam ci kaw Maccabi Haifa 3-1
Paris ak Benfica bu Lisbonne moom dañoo mujj tëwoo benn ak benn. waa FC Séville ñoom dàq nañu seen tàggatkat bi di Julien Lopetegui moom nag daal ñu ngi ko dàq ginnaaw ndorteelu jongante yu bon yi ñu def ak nag jël bu rëy bi ñu am démb ci kanamu Dortmund 4-1 kon nag ginnaaw at yu bari yu mu fa def doomu Espagne boobee nag tekki nañu ndombal tànkam ci kaw ci kanamu Barouk FC Séville. lii mooy li fi ruusoon ci xibaar yi tàggat yaram yi ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottale ci saabal tomb net te di leen dig daje ëllëg ndem soob na yàlla. jaajëf Serigne Mor Mbaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci xibaar yi tàggat yaram yi bala nuy tàggatoo ci wàllum tàggat yaram xibaar bi nu fi dikkal muy faatuk alxaaji Dawda Faye Vowa mu génn àdduna nekkoon fi jëwriñi tàggat yaram ci jamonoy Abdoulaye Wade amoon na juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett moo nekkoon itam njiitul kuréel gi yoroon wàllu lootaabe ci bi Sénégal di lootaabe Coupe Afrique bu atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar noo ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko jéggal ko te di ko jaal bokku yépp mbokk yi lii moo fi jotoon ruus ci ay xibaar ci saabal tomb comme nu ñu ko doon jot li di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci xibaar yi ba mu yembu tàmbalee ko ca gëstukat ya ak bindkat ya ak toppkat ya ak dawalkat yi di jaajëfal sama lootaabekat bi Serigne Abdoul Hakim Dia di jaajëfal Serigne Fallou Ngom mu nekkoon ci xarala gi jaajëfal sunu naataam yi nga xam ne ñooy jàpp ci yaatalam xibaar yi Sa Touba TV kërug yéenekaay gu yees la ngeen ko mën a fekk ci biir YouTube waaye Daara Moxti FM Jammo FM Kër Ayib TV Bambey TV ak Mouhalim Info ak it groupe wala Kipango WhatsApp bu Canal Info mbokk yi noo ngi leen di jaajëfal ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye loolu nu yenn jàmm nag des kay suuxat